Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm yéen kaay yu bari xëyandoo tey assemblée nationale mi nar a doon tey célèbre yoonu député yi Walf Quotidien fa la jiitu tey ne pencum ndaw réew mi nar a daloo proposition jëm ci révision de la constitution maanaam indi ay coppite ci ndeyu charte réew mi yéen cabinet li di mel nag jur na jiixi jaax ak coow ba tax na altine tey ci coow lu bëree bëri mun na cee tukkee lundi de tous les dangers lu bëree bëri mun na tukkee tey ci assemblée nationale mi nga xamante ne majorité parlementaire bi fa la woote tey ci jamono joo xamante ne opposition bi jóg na taxaw ne du fa amee fas yéene amal toganu ñaxtu ca buntu assemblée nationale ngir ñaawlu ni majorité parlementaire bi nar a doxale ci constitution bu Sénégal waa Pastef yi tamit àdduna ñu xamle ne amul lenn luñ ci bëgg a jalgati lépp awale nañ ko ci yoon ndax li ñu bëgg a indi bees ci constitution bi askan wi dañ ci gis seen bopp te du doon mukk lu leen lor ndax itamit ressources naturelles yi dafa war a delluwaat ci askan wi bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba bu Pastef ci seen janook taskatu xibaar yi Walf Quotidien waa coalition Diomaye président jot nañoo jano ak taskatu xibaar yi la ñu bëgg mooy yëf yi nañ ci def ndànk jaay doole warta am ci suñu constitution bi le nañ ko waxtaane référendum sax lañ ko war a yóbbu ngir askan wi joxe ci seen xalaat bu ñu sukkandikoo ci Mimi Touré bu coalition Diomaye président xam le ne assemblée nationale du fu ñuy fayanto te gis nañ ne jamono ji waa Pastef ci fayanto la ñu bëgg a jëm ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xañ ko sañ-sañam xañ ko mën-mënam bu ñu sukkandikoo ci Mimi Touré na loole nag duñ ko seetaan benn yoon ca assemblée nationale yéen a bi di Le Soleil ne daanaka gisee gis-gis yi dañoo woro ci suñu assemblée nationale gi de jëm ci lu ñu nar a saytu ci proposition révision constitutionnelle xalaat ya wute lool coalition Diomaye président xalaat ne référendum moo war a atte mbir yi Pastef xamle ne yëf yi nañ ko jàllale ci assemblée nationale ci loo xamante ne day aw ci yoon du am pression du am intimidation bu ñu sukkandikoo ci waa Pastef aar suñu république ñoom Talla Sylla jóg nañu taxaw xamle ne texte yeeg lañ ci bëgg a soppi nañ ko tegaat ci suuf duñu seetaan mukk ñuy salfaañe suñu constitution ba tax na jóg nañoo taxaw ñaawlu li ni mel Talla Sylla ak ay ñoñam ne daañu wutali assemblée nationale ngir aar suñu république waa PDS ñoom sàkku ñu waajal li nga xamante ne mooy waxtaan dialogue moo ci war a jiitu ndax duñu nangu mukk kuy salfaañe suñu constitution ba tax na taxaw nañu tembe ngir défendre constitution mu réewum Sénégal mu ngi ci yéene kaa bi di Le Soleil yéene kaa bi di Sud Quotidien ne assemblée nationale fas yéene càmbarte ab proposition de loi jëm ci coppite ya ñu nar a indi ci constitution bi ndeyu charte réew mi fi jur coow boobu léegi Pastef ñoom ne seen doxalin amul lenn loo xamante ne rëq-rëq moo ci am waa coalition Diomaye président ak société civile ba ci conseil de la laïka ñoom jàpp nañ ne woote nañu waxtaan mu war a jiitu ak lu lépp lu mun a xew assemblée nationale warta dogalal boppam na jël lépp jébal ko askan wi ñu joxe ci seen xalaat mu ngi ci yéene kaa bi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk réforme gàngoog xar na ñaar Sénégal mu ngi ci yéene kaa bi di Sud Quotidien yéene kaa bi di Le Quotidien ne bu ñu deful ndànk benn juin geneen bëgg naa tàbbiwaat ci géopolitique Sénégal ndax ci taarixu politique Sénégal say bu weeru juin teero dañ ci gis jafe-jafe ci wàllu politique 23 juin ba woon jotoon na jur jafe-jafe ci nguurug Abdoulaye Wade la woon jëmoon ci wàllu constitution bi fukki at ak juróom ci ren ñu fas yéene soobuwaat ci wàllu constitution assemblée nationale fas yéene ci amal plénière ci altine tey ji Mimi Touré ne dañoo bëgg a salfaañe kilifteef ak sañ-sañu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye te loolee duñ ko nangu waa PDS ak layka ak tamit société civile xamle ne nañu weer dialogue bi balaa dogal di jib mu Ndiaye Cissé njiital ONG 3D gis ne constitution bi daanaka majorité parlementaire bi war ñu ko akimoo rek di ci def lu leen neex waa Pastef jàpp ne amul lenn lu ñu jalgati ci texte yi Abdourahmane Diouf bokk ci coalition Diomaye président xamle ne duñu nangu mukk ñuy yàq li nga xamante ne moo ñag Sénégal ba fii di constitution bi Abdourahmane Diouf moo ni waxee yéen a bi di enquête amal ci enquête gu yaatu ci projet de révision de la constitution coppite yoo xamante ne lu ëpp ci askan wi daanaka am nañu ci joxe déggoowul yéen a bi enquête gis ne daanaka coppite yooyee ëlëm na ñu bëree bëri ëldëp
constitutionnel la ko duppe waaye nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mun naa sukkandiku ci article 51 ak 103 ngir itamit nee na lépp mu ngi ci yéen a bi di enquête yéen a bi di turbine ne Diomaye pare na ci combat bu ñu defu ndànk assemblée nationale mun na ko ajandi di dogalal boppam moom njiitu réew mi yéen a bi ne waa ànd gësëm bokk na ci waa maanaam Bougane Gueye Dany ak ñam ca feggool ci géopolitique bi xam le ne du ñu nangu mukk ñu dugal lu awul ci yoon ci constitution bi bu ñu sukkandikoo ci ay ñooñu Bougane Gueye Dany ci biir yéenekaay bi nga xamante ne mooy turbine ci xëtam bu njëkk am keneen ko addu ci réforme constitutionnelle ma jaxate ñaa day wuyoo di président bu mouvement alternative citoyenne ànd soppi Thiès xam le ne sàkku na ci majorité parlementaire gane ci assemblée nationale ñu bañ a gaawantu te itamit jiital waxtaan ndax lii di constitution bi ñëpp a ko bokk te lu ñëpp bokk dañu war a jiital waxtaan ba kenn ku ne war cee gis sa bopp bu ñu sukkandikoo ci ma jaxate ña xam le itamit ne constitution bi warta féewale dafa war a boole ba tax na nañu jiital waxtaan guy boole waat askan wi mu ngi ci yéene kaa bi di turbine yor gi xëy duñu degtal li nga xamante ne mooy lu ñu nas tey ci assemblée nationale loolee war a doon génneel ci réew mi ba tax na constitution beeg lañ ca bëgg a soppi Pastef jublu ci lenn lu dul fexe ba lépp delluwaat ci askan wi yéen a bi di l'évidence ne Abdourahmane Diouf bokk ci coalition Diomaye président dankafu na ñi bëgg a nasaxal constitution bu réewum Sénégal Diomaye président xam le ne lu ñu bëgg mooy ñu waxtaane ko ci référendum mu ngi ci yéen a bi di l'évidence yéen a bi di las ne bokk na ci ay niir yu ñuul kukk ci wàllu politique moo tiim Sénégal ci jamono ji ba tax na lu bare bari mun naa tukkee ci assemblée nationale yéen a bi di source xëy di ñu dektal Idrissa Samb jawriñ gi ne woon ca Linguère ak meeting gam fa daan amal ngir itamit jëmmalaat ak dooleel coalition Diomaye président foofee ca googule département ak ca diwaanu Louga libération ne ñañu jotoon a jox kilifteef ngir ñu taxawu dimbale ñi jotoon a loru ci mbënd mi ci atum 2025 gi ñu weesu dañoo faf sax jalgati ko parga lu bal gu mag a mag moo ci am ba tax na yoon mu ngi tàmbale teg loxo ña ca def lu defuwut record ne li defu waxu Sénégal Belgique 16e de finale yéen cabinet ji gaynde bëgg nañu weel seen yoon ci bile mondial la ñu am yéene mooy gagné ci lu yaatu Belgique ngir dëggalaat seen bopp ci mondial 2026 ba ca Amérique Mexique ak Canada record ne ku yaboo bàyyi xel gaynde ci àllarba gi ñu jëm yema fu ñu jeexale xëtu yéen kay tënk la woon. Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu yàlla may lool ci wàllu ñaan yàlla muy wàllu listixaar wàllu nopp waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njëre ku ne ndombo nag ne kaaraange amu ci morom waaye tamit feebar yi sonal askan wi muy hémorroïde ndoxum siti ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat moom amu ci morom bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister ndax yàlla dimbali na ko ci lool moo xam ngay bëggante ak soxna bëgg koo yeew mu nekk sa soxna wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe bu la ko noobalee di ngeen déggante seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82 képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju